wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh احضري lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di leen ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ñu. ñoo ngi nuyu Mawlaaya Chérif Boubacar Haydara di nuyu Mawlaaya Cheikh Ousmane di nuyu mboolem borom xam-xam yi muqaddam yi ak taalibe yi. ñoo ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppaleen teg ñun ci liggéey bi. ñu ñaan yàlla fay leen gën ci fay. jeexaloon nañ suñu qasida di wusulu jamii almasikina. tey ñoo ngi ci téere bi ñuy wax sayrul qalb ci xarfu ra. mooy qasida bi Baay Ñas di wax naan rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala. qasida bu neex bu am solo Baay Ñas di ci naan di ci def tawassul ci tagg niw bu rafet ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu tagg yenent bi wane tabeem ak mbaaxam lépp ci qasida boobu noonu. tey ñu war a jël fi Baay Ñas di wax naan rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala. wallahi alazim sayrul qalb moom sayrul qalb dëgg sayrul qalb la. képp kuy jàng sayrul qalb di ko teewlu sa xol dina dox ci mbëggeel, sa xol dina dox ci fatxu. Baay Ñas ni mu ciy taggee yenent bi da ngay xam ne lii tagginu xol la. moo tax moo yeey tuddee ko sayrul qalb doxinu xol. Baay Ñas mu ne rasula ilahi alalamina. rasula yow mi nga xamante ne yaay yónnante ilahi alalamina yàlla mii borom bindee fi. ilahi alalamina yàlla mii borom bindee fi. yow yenent boobu noonu de taala ñëwal kaay. yow yenent boobu noonu ñëwal man de soxla naa la kaay. ndax xadimuka ki lay liggéeyal de naada moo ngi woo moo ngi yuuxu di la woo naan la yaa rasulu taala yow yenent bi ñëwal. dafa mel ni doom joo xamante ni dafa toog journée lëmm nampul mu seen yaay ji te mënul dox. nañu imaginer situation boobu noonu rek. xale bi toog na journée lëmm nampul seen na yaayam te amul ay tànk yu mu doxee. noonu muy yëkkatee loxoom ak jaral na ko sax mu bërëngu pour egg ci ndey ji. soxla boobu noonu doom ji am ci ndey ji soxla bu ko raw la Baay Ñas am radiyallahu anhu ci yenent bi. moo tax Baay Ñas mu ne fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadi. fa kulliya sama lépp man Baay sama lépp mashghulun dafa soxla woo bi kulli muhammadin ci lépp ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma ni kuy xalaat mashhad yi ak xaal yi Baay Ñas di taggee lii da nga xam ne Baay rek a bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo taxoon mu ne wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. képp kuy sàkku di rawanteeg man ci yenent bi bëggeel yenent bi yaa ngi sàkku lu xaraam. yàlla nañu yàlla may mbëggeelam may ñu bëggeel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaahi rasulillah. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen bayt du jour. ba tey ñoo ngi ci qasida rasula ilahi alalamina ci téere sayrul qalb. Baay Ñas woowoon nañu ak won ñu tamit yittewoo gi mu yittewoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas ne waat ko xadimuka naada ya rasulu fala ura faqiran ila gayri ilahi taala. ba tey mashhad bi ñu gisoon moom mooy ñëwaat rek mooy tarabut bi nga xamante ne moom moo am ci ñaari bayt yi. Baay Ñas dafa ne xadimuka sa liggéeyaakoon ki lay liggéeyal naada moo ngi woo moo ngi lay woo ya rasula ya rasulu yow yenent bi fala ura déet ñuy gis yow yenent bi déet ñu may gis man fala ura yaani lan ura kenn du ma mus a gis man faqiran ma di soxla woo ila gayril ilahi jëm ci keneen kudut yàlla taala mu kawe mi. gis nga taala bale na le rasula ilahi alalamina taala mun na nekk rasula ilahi alalamina alladi ala mooy ki nga xamante dafa kawe. ndax taala mun na ñëw ci kawe
mën na ñëw ci ñëw leen yàlla wax na ci alquran ne qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la nacbuda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida bacduna bacdan arbaban min duni illah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun gis nga dafa ne wa qul ya ahlal kitaabi taalaw ya ahlal kitaabi taalaw ya ahlal kitaabi taalaw yéen ñi nga xam ne yéenay nitu téere yi mooy ahlul kitaab al yahud wa nasara taalaw ñëw leen wala taalaw kawe leen yëpp mën na nekk moo tax mu ne xadimuka naada sa topp bi sa jaam bi sa mbindaan bi naada mu ngi lay woo yaa rasul yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam fala ura déet ñu may gis abadan faqiran ma di kuy soxla woo ila ghayril ilahi jëm ci keneen ku dut yàlla taala mi kawe mi kon Baay Ñas won nañu ne yàlla rek la bëgg yenent bi rek la bëgg te ku xàmmee bëgg yooyu noonu xam ne ñaari bëggeel nekku fa ku amul fatxu ci yàlla rek ngay gis mu naan la lii ngay jox yenent bi du xaq yenent bi xaq yàlla la waaye ki nga xamante ne xàmmee na sax ba dugg ci biir lubbi ci asmaa yi dana xam dëggantaan bu ñu waxee sax al ilah wala ñu wax allah dina xam loolu noonu turu kan la ak martaba kan la kon ala kullin yàlla du yenent bi du yàlla waaye yenent bi du leneen lu dul moom li Baay Ñas waxoon rek laa huwa aynuhu wala huwa gayruhu laa huwa aynuhu wala huwa gayruhu Baay Ñas dafa ne yenent bi du jëm ak yàlla ji waaye du leneen lu dul yàlla itam loolu nag yàlla nañu yàlla may ñu dégg ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam kon ñu jaaraat ci bayti bi xadimuka naada ya rasul fala ura faqiran ila gayri illahi taala xadimuka sa jaam sa liggéeykat naada moo ngi woo ya rasul yow yenent bi fala ura duñ ma mus a gis faqiran ma di kuy soxla woo ila gayri ilahi jëm ci keneen ku dut yàlla taala mu kawe mi baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ba tey ci seeni bayti du jour ñoo ngi ba tey ci téere sayrul qalb bi firi dox ak xol ñoo ngi ci xasida rasula ilahi alamina taala démb jàng nañ fi Baay Ñas di wax naan xadimuka naada ya rasul fala ura faqiran ila gayri ilahi taala Baay Ñas tey mu ne xadimun bi aqsa algarbi yad'u muhammadan wa laysa yara gayra rasuli thimala Baay mu ne xadimun mbindaan boo xamante ni bi aqsa algarbi moo ngi ca fi gën a sori ci garb mooy ifriqiya Cheikhu Tijaani waxoon laajoon nañ ko ci mbiram xalifa mu ne alxalifatu fi aqsa ardin wa fi axfa lawnin mu ne xalifa bi moo ngi fi gën a sori ci réew yi te moo ngi ci melo gi gën a làkkatu nit ku ñuul moom melo moo gën a lëndëm moo tax mu ne xadimun liggéeykat mbindaan boo xamante ne bi aqsal garbi moo ngi ci fi gën a sori ci garb yad'u moo ngi woo muhammada ki ñuy wax muhammad ki nga xamante ne dañ kaa sant ci sant boo xamante ni mooy sant bi gën a kawe ci sant yi muhammad mën nañ ko tuddee rek superlatif ci sant moo tax mu ne yad'u moo ngi woo muhammadan soppem boobu di yenent bi wallahi tur bi rek dafa neex sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah Baay mu ne walaysa yara déet muy gis moom mbindaan boobu déet muy gis gayra rasuli keneen ku dut yenentu bi simala nekk delluwaay maanaam koo xamante ni su ma jàkkee ci moom laay dellu wala su ma sonnee ci moom laay wéeru ku dut yenentu bi amut moo tax mu waxoon ne fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama Baay Ñas dafa ne maa ngi giñ ci yàlla keneen ku dut yenent bi amul cër ci sama xol ak ku mu munti doon moo taxoon muy wax naan walaw umma kulsumin walaw kaana mariama macha allah tasaaxara indi gayru ahmada mu ngi ci biir qasida bi moo tax Baay Ñas mu ne sa jaam bi nga xamante ni moo ngi ci fi gën a sori ci biir garb moo ngi lay woo yow yenent bi te xaman ne gisut keneen ku dut yow ku yeyoo mu jox ko ndiggam lii nii sallallahu alayhi wa sallam te Baay Ñas loolu daf ko appliqué ba ci dundam zahir parce que nee na moom bu gisoon ñaari bant wala mu gis bant ak weñ sax te bant bi tudd Mamadou
beneen bant bi tudd leneen ndiggam lii nii ci Mamadou la koy jox loolu mu ngi amoon ci diggante Senghor ak Mamadou Dia lépp ci mbëggeelam ak fuugloom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fayal bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ngi ñëwaat ba tey ci suñu bayt du jour ñoo ngi nekkoon ci qasida rasula ilahi alalamina taala ci téere bu ñuy wax sayrul qalb nga xam ne moom mooy téere bi Baye Niass radiyallahu anhu mujjee bind Baye Niass di wax mu ne tasaagara indi gayru ahmada innani urajji min alhaadi alibadi manala Baye Niass mu ne tasaagara tuuti na indi ci man gayru ahmada kudut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man képp kudut Yonent bi rek tuuti na ci man te wallahi ku ko xam dëgg de près li nga xam ne keneen ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tuuti ci moom moo taxoon muy wax sax naan man duma tagg keneen ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in ara dhikra siwaahu tayfu jinnin la araani saa yoo gisee may woy keneen ku dut Yonent bi xamal ne loolu moom maanaam dama àndut ak sama sago rek waaye imtidaaxi li siwaahu waaw moom foofu la wax imtidaaxi li siwaahu tayfu jinnin la araani waaw innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani adduna bi lu mu gudd man moom dama am kóllëre rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma tagg keneen ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma tudd ci sama làmmiñ du ma ko tudd ci sama xol loolu la waxoon du ma ko tudd ci sama làmmiñ du ma tudd ci sama xol loolu daf lay wane rek keneen ku dut Yonent bi dafa tuuti ci kanamam te ay waxam ak ay jëfam wane na ko moo tax mu ne tasaaxara tuuti na indi ci man gayru ahmada keneen ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna nii li am daal mooy man baay urajji dama njortu manala ay may min alhaadi l ibaadi bàyyee ko ci ki nga xamante ni moom mooy alhaadi l ibaadi mooy kiy jubal mbindeef yi ñeel nu xaati ñi nga xamante ni dañuy jàng naxwu nañu xam ne normalement bu fekkee ne alhaadi du wut melo bàyyi li mu waroon wax mooy min haadi l ibaadi maanaam pour mu nekk mudaaf ak mudaaf ilay waaye sifa mun na nekk mudaaf ba pare ñu indi ko ci maarifa mooy alhaadi al ibaadi alhaadi sifa la al ibaadi bi ñëw dal ci moom kon min alhaadi al ibaadi manala maa ngi njortu ay may yoo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci kii jubal mbindeefi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah yal nañu yàlla defal fathu may ñu tawfiq may ñu wér ba ñu mun a mottali lii nga xamante ni warlu nañ ko ak jaamu yàlla yi ñu ngi ñëwaat ba tey ci suñu bayt du jour ñoo ngi ci téere bi ñuy wax sayrul qalb dox ak xol ci qasida rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala qasida bu neex boo xamante ni Baye Niass mu ngi ciy tagg Yonent bi tagg yu neex waaye tagg yu kawe tagg yu daw yaram itam ñu war a jël bayt bi nga xam ne dafa mel ni dañ kaa tëboon mooy fi Baye Niass di wax naan xadimun sawabil baabi wa huwa muammilu iyaaban kariman wa huwa jayri ataala yenn saa yi nga gis woykat yi di wax wa huwa xayri ataala waaye wa huwa jayri la wa huwa jayri ataala Baye Niass dafa ne xadimun mbindaan liggéeykat bëkk nekk sawa boo xam ne dafa sax bil baabi ci bunt bi bil baabi ci bunt bi mun na nekk li mu jublu mooy Yonent bi la tuddee bunt bi mu nekk bunt bi yàlla wala fekk Cheikhu Tidiane lay tudd mu nekk bunta bi Yonent bi ala kulli xaalin mun na nekk ne Yonent bi lay waxal te foofu mooy gën a rafet anta baabul ilahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu Junayd loolu la waxoon Yonent bi ne ko yow yaay bunta bi yàlla bi képp ku dikkal yàlla te jaaru ci yow du mus a dugg moo tax Baye Niass mu ne xadimun liggéeykat sawa boo xam ne dafa sax rëkk bil baabi ci buntu bi muy bunta bi yàlla di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa moom mu ammilun aji njortu la kuy njortu la iyaaban dellu ci réewam dellu ci ay mbokkam kariman mu di ku tedd maanaam mu dellu gu tedd goo xam ne da ngay yóbbaaleeg màng gu bari mu ne wa huwa moom de jayri ci dëgg-dëgg mooy alxaqiqa fi lxaqiqa arab bu la ne haada jayrun wala haada jayru azimin wala yu mel noonu li muy firi rek mooy lii de fi lxaqiqati shay'un azim moo tax mu ne wa huwa kooku noonu de jayri ci dëgg-dëgg ataala ku guddal la ci voyage am Baye Niass naka jekk loolu yàgg na di ko wax boo demee ci ba tey sayrul qalb
ci fi Baay Ñas di wax naan jamaata wujudan moo ngi wax naan li penkeena min kantoona bi siini naiban mu ne wa kawlaxu tad'u qad abanta rihaala mu ne maa ngi jógee Pékin bàyyeekoo ci kantoona ci biir Siin mu ne dem na sax ba Kawlax di ma woo naan ma sori nga nag sori nga voyage bi yàgg na moo tax fii itam mu ne xadimun thawaabil baabi wa huwa muammilun iyaaban kariman wa huwa jayri ataala moom de ci dëgg-dëgg yàgg na ci àll bi kon maa ngi lay ñaan bu may dellu gi ànd ak teraanga goo xamante ni danañ ne yàgg gi jar na ko yàlla na ko yàlla def ci ni mu ko defee ci zahir yàlla na ko def ci ñun ci zahir ak ci baatin yëpp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdu wa da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh